di wax Amadou Ba dafa nekk moom dafay femme ambition wala bokk def na déclaration wax ni moom ci ñuy bokk ci ñi fas yéene jongante ngir jël maire bi ci la bokk est-ce que vous réitérez ces dires. dama ne man Barthélémy Diaz du ma toog di seetaan Dakar di am damay bañ wax ji mu ñàkk teggin daanaka. mais confirmel rek ba xam. mais sàcckat la sàcckkatu suuf mënul ilif Dakar je veux dire que il faut qu'on se comprenne. est-ce que réellement candidature am yow da nga ni est-ce que mën nañ jàpp ni c'est vrai ou pas. parce que elle n'est pas recevable pour nous les Dakarois. moi je suis un Dakarois. lu ñu Amadou Ba def ñun xam nañ ko. tey danaa joxe un exemple. Dakar amatul aéroport. Dakar amatul stade. Dakar même Sandaga bi sax-saxee nañ ko. Dakar amatul suuf tey armeelu Yoff daanaka su demee ba fees dell amatul kenn ku ñu mën a suul biir Dakar ci armeel bu mag te ñu nekk ci urbanisme di liggéey xam nañ que Dakar dafa amoon des réserves foncières pour ay armeel ak ak ñoom seen tey Béthanie bii su demee ci catholique su demee ba fees dell Dakar amatul suuf. mais loolu fan lañ ko teg Amadou Ba bi am na ci part de responsabilité su ma baat ci kaw moo fi nekkoon directeur général impôts et domaines doon siéger commission contrôle opération domaniale ñoo saaxi suñu suuf Tahirou Sarr. Vous confirmez qu'il est candidat à la. S'il vous plaît je ne cherche pas à savoir s'il est candidat ou pas. mais xam nga man askanu Dakar laay waxal je pense qu'on a quand même man dugguma ci ay démenti man wax dëgg yàlla gis ngeen dama ne askanu Dakar laay waxal. dama bëgg ngeen xam kan mooy waa ji jan tey su leen neexoon ngeen wax ma léegi nii kii di Diouf Sarr wala kii di Abdou Karim Fofana su ma rakk bu baax ci nekk Fann.e maa ngi leen di ziar ñoom ñaar ñëpp mais ñoom aw ma lu may wax ci ñoom ci ay mbiru ay suuf ak yu mel noonu su leen neexee ñu candidat ñu dem jàkkaarloo ñu am jël wante Amadou Ba bés bu tegee candidat personnellement man dinaa yee askanu Dakar je vais parler au peuple de Dakar pour vous dire que vous ne méritez pas un voleur et un traître. mun nañ jël seen suuf tong-tonge ko saaxe ko bu ci des ba Khalifa Sall nekkoon maire de Dakar di góorgóorlu di liggéey ba Dakar dem ba mu dem lijjantil Dakar emprunt obligataire kan na ko xañ askanu Dakar du Amadou Ba il a poignardé le peuple de Dakar tey muy taxaw fii nekk am na sañ-sañ day wuti mairie de Dakar kooku du sax moom ak waa APR kooku moom ak ñun la dañ ko dul seetaan maintenant nag mën ngeen indi suma mag Diouf Sarr ngeen indi suma rakk Abdou Karim Fofana ngeen indi ku mu doon ñu xam ne lii mooy élection démocratie da ñu toog ñu waxtaan ñu defante ko ak gaañi ku yàlla may ndam ñu nangu ñu xam ne yow la yàlla may ndam mais nag mënuñu toog di seetaan ku saax-saaxi suñu Dakar bi tong-tongi suñu suuf xañ ñu emprunt obligataire mën naa continuer parce que gis ngeen mairie de Dakar dafa am lu ñuy woy des rôles d'impôt rôle d'impôt mooy ci gàttal da ngay toog par exemple ñu def ay prévisions ñu ne par exemple Dubai Port World lii la nar a fay ville de Dakar ci impôt ñu ne par exemple Dubai Port World nar na fay ville de Dakar 8 milliards u impôt mais ministre des finances moom kese su ko neexee jël bi ak fay ne non maintenant 1 milliard la Amadou Ba su ko neexee tamit mën nañ ko wax ñaata dégrèvement fiscaux la jot a def fii ñu won ko lépp lu mu xañ askanu Dakar kooku nag su foog ne ni que tey lu mu dal di dajale moo xam nu mu ko dajale loolu lay ñëw tey pour exploiter la misère du peuple de Dakar il se trompe lourdement xaalisam moom su ma baat ci ko waa Dakar lay waxal fu mu ñëw na ngeen ko lekk seen alal la wante nekk leen ñit te yéen dégg ngeen daaj waa ji du waa ji jaaykatu suuf la moo leen xañ seen emprunt obligataire lu may wax ni su amut c'est une personnalité biir Sénégal il saisit le procureur de la République pour diffamation et pourtant je pense mairie bu moo ci gën a ndaw ndax am na sax ñu ne en tout cas d'après des observateurs et tout moom sax bokk na ci ñi nga xam ne fas yéene nañoo jàkkaarloog en 2024 ak njiitum réew mi di président Macky Sall. wax dëgg yàlla nag boobu moom yaakaar naa ne xanaa wax dëgg yàlla nag wa nag bëgguma fa egg wante bés bu ma am na ay xeetu nit bés bu ñu nekkee président du Sénégal man danaa génn Sénégal balaa ñu may jaay parce que ñoom suñu paree jaay suuf si lu ci des mooy jaay nit ñi rek te man boobu man wax dëgg yàlla man kenn du ma jaay parce que mën naa juum moonte esclavage jeex na ñoom lu ñu am ci alal tey nag mais il faut regarder le parcours de ces gens il faut le regarder le parcours de ces gens
faut qu'on se respecte. Des fonctionnaires qui sont multimilliardaires kenn xamatul lu ñu am ci alal ci fonctionnaire du ndono bu jógee ci ndey du ndono bu jógee ci baay nga foog ne ni tey da ngay ñëw taxaw suñu kanam dañu nekk da nga ñuy jiite fan ngay jaar. Il faut respecter les gens. et bu ñu génnee ci point boobu.